dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. buñ ca newoon suñ lépp jag na buñ ca newoon suñ lépp baax na kon feebar nañ dem faju ji ordonnance bi nag ji jamono ak ba ko jiitu woon baax ñetti médicament la lan la jubal jubanti jubal jubanti daal mooy médicament bi na ko ñépp dem jënd ca pharmacie ba di ko naan boo xëyee naan benn bu bëccëgee nga naan benn bu ngoonee nga naan benn bu yàggee ñépp wér suñ ne jub nag ak jubal ak jubbanti xel yépp Pastef lay jeg waaye xel yépp Pastef la ñuy daj waaye jubal jubbanti moo mag Pastef dama ne jubal jubbanti moo doon procès yonentu yàlla yépp ca aadama ba ci sayduna Muhammad boo ko moomalee Pastef danga gàtt bët waaye jubal jubbanti bagaasi yonentu yi la bañ ko fi bàyyee wëlliyu yàlla yi ñoo ko donn bañ ko fi bàyyee saalixiina yi ñoo ko donn ku baax rek muy sa bagaas xanaa lu nit gàtt xam-xam d'accord nga ne yonentu yëpp dañoo jub ndax yonentu bu jubadi am na xanaa yéen ñëpp d'accord ngeen ne yonentu yëpp dañ daan jubal xanaa yéen ñëpp d'accord ngeen ne yonentu yi dañ daan jubbanti kon seen bagage la yonentu yi ku yàlla tudd njub yaa jàng aadama yàlla ne ku jub la woon wa asa aadamu rabbahu fa gawa thumma istabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada kon jub na ñu ne noox mu ne wa nuuxan hadaynaahu min qablu ñu ne ko yonente yàlla ibrahima mu ne moo ne wan allazi xalaqani fa huwa yahdini ñu ne ko yonente yàlla muusa mu ne wa ataynaal muusa al huda ñu ne ko sayyiduna muhammad mu ne moom lañ wax ne ulaayika allazina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi kon jub bagaas yi yonentu yi la yonentu yépp a jub luy nit di sàkku nag bu dee lenn ñi la koy ñaan loo mbaa ñi la koy may neel jub a gën ci lu ñuy sàkku ku ko xam ñàkkoo dara ku ko ñàkk xamoo dara ñi doon dund ci régime yi passé ci jubadi buñ tëddatee dootuñ nelaw ñépp a tiit ñépp a jàq waaye ñu jub ne dañoom danañ nelaw ba biddanti seen yoon boo jubee ku la woo téléphone nga wuy bul xàmme benn numéro waaye man de wax dëgg yàlla la boo gisee jëluma la enregistré wu ma sa numéro bi boo jubee benn numéro doy na bu bëree bëri ñaar doy na waaye yore lu ëpp téeméeri numéro heure bu ne ak piis booy dugal jubadi rek am na ñoo xam ne midi ba une heure am na piis bu ñuy dugal am na ñoo xam ne 4 heures ba 5 heures am na benn piis bu ñuy dugal noonu lañ koy defee ba journée bi jeex piis yu bari jubadi rek moo ci ëpp waaye benn numéro rek ku la woo bu amee sens xam nga ko xamoo ko nga jël ko waaye bu ne man ne damay enregistré te xam enregistré numéro bi nit mën na laa woo te enregistré numéro nga ñàkk koo jël te fekk mi ngi gàddu sa njariñ mbaa yow nga gàddu njariñam lor nga ko boo bëggee boo bëri noppale bu la enregistré benn numéro ku la woo jëlal boo ko xamee xam jàmm boo jubee mbedd bu la neex baagante fenn du am sens interdit ci yow benn feu rouge du tàkk waaye boo jubadee mën ngaa jaar ak nit ci mbedd ba ci kanam nga ne ko dafa mel ni bii a gën a jub de nañ jaar bii xóorut fekk jubadi rek boo jubadee ku ñëw fëgg sa kër di la seet da nga yurnu ci balcon bi seet ba xam kañ la
wala nga woo sa doom ne ko demal seetal ma koy woote kan la ba mu leer nga door ko wax ne ko na yegg si wala nga ne ko nekkuma fi jàngal sa doom ji fen moo tax li gën ci li nit kii sàkku àdduna mu jëral ko njëriñal àllaaxira mooy jub ku jub ñàkkoo dara ku juba di amoo dara li lay xamal importance su njub fatiha mi ngay gis juróom-ñaari aaya benn ñaan rekk a ci ne ñaan nga kat paasewut benn mbir mooy ñaan njub genn ñaan rekk a nekk ci fatiha ñaan nga lan la ihdina siratal mustaqim li may jeexalee nag procès bi nekk suñ kanam jubal jubanti nekk procès yonantu yi yàqkat yu bari tey seen bëgg-bëgg mooy teqale Ousmane Sonko ak Diomaye waaye yàlla buñ ci am ndam loolu nag lu fi yàgg la yàlla de bam sampee asamaanam si ba léegi mbooleem ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee rek mu nekk intérêt ci askan wi nekk intérêt ci àdduna rek pare nañ ngir teqale leen bul fàtte ne nit ñi teqale nañ yàlla ak yonantu yi xam ne ki nit ñoo xam ne dañoo wax ne ñu ne ñun daal uluhiyya la ñuy dund men suñu yoon ci nubuwa moom nga jàng mu ne wa yuriduuna an yufariqu bayna allaahi wa rusulihi wa yaqul nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila nit ñi seen ak mbon yegg na ci sax teqale yonantu yi njaboota yonantu yàlla Muusa gi ñu ne ñun Muusa rek lañ dund suñu yoon ci Isa ñii ne Isa rek suñu yoon ci Muusa ñoom ñaar ñëpp ñu ne suñu yoon ci Muhammad loo alquran wax wa qaalatil yahuudu laysatil nasaara ala shay wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay fekk wahum yatluuna alkitaaba afala taaqiluuna am beneen xaaj boo xam ne ñoom dañ ne waay ñun sax xematuñ ci teqale yàlla ak yonantu yi mais dañuy teqale malaaka yi ku bëgg a teqale malaaka da nga bàyyi nit ñëw fekk yonantu bi toog ñu ne ko ku lay andil wax yu Abdullah ibnu Suuriya moo ko laaj mu ne ko Jibril mu ne ko yee boo xeboo gàttal mbayam noor yow duñ la gëm ba mukk Jibril suñ noonu la bu doon Mikaayil mi yore bitse bi ñi gëm la moom nga dégg alquran ne man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna allaha aduwwun lil kafirina teqale googa dem na ba ci classe politique bi ñuy teqale ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee rekk muy njariñ xam ngeen ne Senghor ak Mamadou Dia seen ak ànd bu amoon njariñ lu rëy la ci réew mi waaye yàqkat yi duñ ko fekkee waaye daal yàlla buñ am ndam ci diggante Ousmane ak Diomaye yàlla na leen yàlla taqale bañ mel ni ndox ak suukar ila abadil abidina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh